bi ñu delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñu yëgoo ku ci nekk ne man daal dama dafa mel ni damay jëpp lu gàttandu néew bi ñu koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku ñu wax ko kon nag waa Sénégal ñëpp toñaraan tam ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu mën a jafee xam ndax suñ ko wax bu ñu woon wilaay bi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dégg jëntit da nga ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat bu ko sëñ Moussa Ka waxee ba ne xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga de jaaw ba yokk ko xam nga dañ gën a xaw ma lan xam-xam ba yokk ko xaw ne ñun ñëpp matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon jullit yi xol bi yërmande nekk xaw yërmande yàlla tabbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko nee ndax yërmande daañu ndax picc sax dañ ko ne waaw fi kulli bi kabidin ratbin rahmatun bépp borom res mu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la man rahima rahiman wala ba bi xata asforin dana am jikko ju rafet ne yow sa jikko ju rafet la ñu jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënu na diis mënu koo diis bi alhamdulilah kon jikko ju rafet mat naa sàkku danaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dina tax duñ ko lakk da ngañ ko mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mag lu ci bari nga xam ne boo fa dee simin ni di ko dóor ci gàttu garab gi waxtu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu dalee rek am na lu tunu di mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla ba mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett li nit fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubóowuñ nga fexe ba jubale leen kenn xamul tuyaabaam nu mu toll nit ki yéene boppam yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu toroxlu ndax toroxlu day dindi rëykat moo alagoon iblis ndax bi ñu ne ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin rëy googu ko alak rëy nag ñeeni yàlla rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll yi boo xam ne dafay dox ci yoonu sew woo xam ne bënit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi si yére yëpp yàqu ñu dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàll mu sookata taalibe yi toppoon ci ne ko yow nag daal sëñ bi yaa doy waar xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi mu ne xaj bi dañ moom a gën fuuf mu doon da nga dajeeg yàlla bis tuuti ba mu ne léegi yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg ñu lay laaj xol ba mu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye xegu itam fekk say cër bokkam ci lii maye leer li tax a fees dëddu àdduna dëddu nag te ki mu bañ a fàggu de wa alam bi anna al kasba laa yunaasi tawakkulan la takku daa itlaaf yi de si Ahmadu Bamba radiyallahu taala an wax xasbuka min tawakkulin allaa tara mujra risqika fi rabbil wara doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam ji nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéene jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo ki jihaar ni leen tuyaaba képp
waaye nag yéene ci la nit ñi xawante ndax am na jaam yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu defi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene de ji ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amul noflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko tudd na yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk parce que yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu bi yàlla dafa war a jaamu ngay lekk am yéene jooju yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu bu fekkee ne xëy nga ñu képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala tey ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko ngir fekk naa yéene loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yeewoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéene rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati booy jëfal sa àdduna li nga jëf ba mel ne doo dee bu mukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne si ba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boole jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk jubluñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc man nangam am naa ko déedéet waxuñ ci loolu dañ ciy jublu jëf li ngay jëf bul ne sax danaa ko fekkee bu ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu defoon ci àdduna sax nga yor garab nañ ko jëmbat ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàngarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it ba na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu ne moom mooy taamiru dunya li iradatil axirati da ngay liggéey àdduna ngir namm ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko baree jot mu reere wuy ba mbindaanam ne ko li nga gis sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk mu ko sama xel bu mu ci dama koo xam ne def ko nga xam ne Abdurahmaan ibn Awf radiyallahu taala anhu te bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ra'aytu Abdurahmaan ibn Awf yadxulu jannata habwan gis naa Abdurahmaan ibn Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal mooy shaqiiqu ruux xol mooy palaasam te lay bëgg alal ragal yàlla itam palaasam mooy xol xam nga ne ñaari nit bu ñuy xëccoo dara ci ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole yóbbu bi ñu ko yóbbu dana yéex mu nag Abdurahmaan ibn Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gee ëpp doole alal ji ragal yàlla dana di ko xëcc jëme ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis na moo tax mu ne koy raam ci biir xaay kon dëgg li mu tekk ba doon xam ne rek buñ ci wékk suñu dara ndax nit nga xam ne amul dara te am nëbët yu bari fu mu toll alal lay nekk si boppam am million fukki million am milliard am junni million moom moo ne si boppam dañ koy xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ju fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek li ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax gaa ñu baax ni di ñaane ne allahumma inzih dunya min qalbi wala tanzihhu min yadi wala tanzihha min yadi suñu borom na nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo da nga ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane moo gasoon biir woo mata xam nga ne lim ci am ci taaba kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk suñu jàkk ji ba war kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam nga ne jël suñu offre Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal ju bari jum amoon te def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy lim jullit ñi duñ ñee ñaar ñetteele ko waaye mëbët mu gudd moom dana waral ak waru ba maa dama lay jullit day gàttal mëbëtam te xam rek na sabab lu rek waaye bu mu guddal mëbëtam mu jot yàlla def ndax li mu ñëwtu xamul moo gën ci moom xamul gënul si moom ak mbañe itam bokk na ci li bon bëggante koy santaane rawatina jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañoo boole seen bopp kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gënal sa morom nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon saaba yi ba kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen sa bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci saxaaba yi mu daal di xalaat ne xiif naa lool yàpp yu neex na waaye du daal defe naa moom ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko ñëkkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente gàmm foofu la nekk moo ne lay saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen ay Sëñ Tuubaa ko wax ñu di war na
fexe ba du lekk lu mu teey mooy lu lew bu mu sol lu mu teey bu mu tëdd lu mu teey bu mu dëkk lu mu teey ndax dañ koy laaj ëllëg mu war lu mu teey te mu xam ne rek ci gën a wér ci sa bopp xam ngeen sa bopp bopp gëléem boobu ñu waajoon te yónnee ko ak benn sàq ci saxaaba yi mu daal di xalaat ne xiif naa lool ci yàpp yu neex na waaye bii daal defe naa moo ko gën a aajoo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si fi mu ko nekkoon a jox xam nga ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne leen saxaaba yi ñooy bàyyi ñëw ci kon nag war nañ leen waaye Sëñ Tuubaa ko wax ñu bu war na fexe ba du lekk lu mu teey mooy lu lew bu mu sol du mu teey bu mu tëdd du mu teey bu mu dëkk du mu teey ndax dañ koy laaj ëllëg mu war mu teey te mu xam ne rek njëriñ moom gannaaw coon rek lay ñëw loolu gannaaw coon mais lépp lu la waay rawe fa nga koy def yaa ngi jàndoog moom war na nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee te dama sonn ñoo nit bu gis sànn wala nga naan aw ba jot te muy alfaqru day nekk inna waqtihi fu mu toll rek bu fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti tuuti rek bu fekkee ne sàll nga ko te yàlla rek a tax xëy da dana bëri nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz boo ragalee yàlla dëgg lu tuuti la ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakka ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi ba nga xam ne sëriñ bi la jiital ci lépp kon nag bu ñu seetee ne murid yi bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa ñu musal ci nax-nax yu bari waaye farlu moom kenn doon lu gis ko ñu góorgóorlu ndax képp koo xam ne ci lim bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne ci it yamu yeyoo moo gën li nga yeyoo wala li ngay am lu ëpp li nga am war na laa gën a nangoo sonn bari jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu ndax waxtu woo jéggalu rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bind de nee na boo bëggee bañ a am bàkkaar ñu ngeen faral a jéggalu ñu dëkkee jéggalu astaghfirullah al-azim te jullit rawat na murit day fonk ñaan nañ loo am solo ndax bu fekkente ne nit ki tey ñaan na day mel ne tag na yàlla jox million suñu borom ñëw ñaan gi ba noppi seet na nit ki kat ñeenti fan ak indi si ceeb ni kon du lekk million bi ñu woon na ko ba noppi waaye million boobu mu wotteel la ko nga dundati juróomi at ba doon lu ñaanaat million bi bàyyi woo mu may la ko ba noppi gis ne kat am na tawat ju war a dal waa ji bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan nga rek waaye mu wóotale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal ñu ko ba nga muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox moo tax ñaan booy ñaan dafa am sart yi ma tee rek ñu la wóor na ngoon waaye bu la mukk nanguwul tax dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee bu la jëriñ mu fayee ko loola ba continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci ñu ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu ñoroom ñu mu mel ci sa xol bokk na ci li nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw parce que dañu ma ko waxoon rek sëñ bi def na ci wér doon jëñ ci lépp wér doon jëñ daanaka ci lépp ma ko waxee woon rek xam nga ne bi ñuy tëral yoonu murid ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yi mu bind Masaalikul Jinaan ak Xoqal Bukaaw xoq gàtt na waaye mata na yoonu tasawuf yëpp ndax taalibe yi dañ daan boole ber bi mu leen ber duñu jaxasoog waa adduna nga xam daf leen di tàggale ak bàkkaar dana leen tàggale ak bàkkaaru la ñu duñu jëw tàggale rek bàkkaaru bët duñu xool lu leen ndax nekkuñu si dëkk bi ne da ca daara ja wéet tàggale leen ak bàkkaaru nopp duñu dégg itam ay saaxaani ki po ak jëw ak lu bon loolu itam leen tàggale ak bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam loolu ñu leen sagale mboolem luy bàkkaar fàttaloo leen adduna ci daw bi daw xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane néew ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaay bi tur yàlla yi ñu jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doon ñu ca dem
wala buñ koy tëral ñu tëral xoqa ala saadatina waati te kii yara bu alayhim kasmawaat xam ngeen wax nañu alqaabu ma jaxate naan ñu baatu xoqa bi rek yéen ñëpp seen biir ak yeneen circonstance bari yoo xam ne seen wax ko waaye xoqa moom ñu leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimullah bu ko waxee bu ko waxul suñ bi def ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalib yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalib yi nga xam ne daje naa ñoom ndax leer bu fekkee ne sëñ bu mat sëñ dëgg day xëcc leer gi ba mat ba lépp ñëw ñu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci boppam ñu mu feeseeg ñu mu mateeg ñu mu doon lépp ñu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñu tërbiyee bii leen ba nga xam ne bu demee ñoo dañ koy sotti ku dem bàyyi ko fi ñoo mujj ñëw seen chance du bari loolu moo tax mu toll nag yoon woo xam ni jaar loo na ci ñu safoon ci ñoom ñoom fi ko ñëw ñu kon ñu jàngal leen ko ñu wane ay meloon yi nga xam ne ñoo meloo woon nañ ko wax ci te billahi gën a est-ce que aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne bir bu ñu wàcc avec suñu borom daal di koy wàcc ci baatin ak ci zaahir daw jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di noyyi leer gi di ko naan te duñ ko yëg képp ku gëm di ko naan muy tashaaqahum kullu ardin yanziluuna bihaa fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di mën ni yàkkamti yoon di leen yàkkaw ni ko ñi nga xam ne suuf si mar a mar noonu la yàkkamtee taw إذا لقيتهم أو كنت زائرهم بهم فارقتك الدهر أو زاروا waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziar leen suñu borom def la bindal bàkkaar mukk ci sa bind ziyaarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqr wal aaru ndax ziyaare bi nga dem ziyaare ngay dala suñu borom defal ak jëpp teraanga te nag daje gi nga dox ba dajeeg ñoom ñàkk gàcce suñu borom fekk tàggatoo nga ñoom daañu nga xam ne asamaan ñëf suuf si dañ leen di jooy ndax melo wala ñu meloon nga xam ne mooy melo li nga xam ne moom la sëñ bi wane ci Ruqa te jaarale woon ci taalibe yi te ba ñu di ci jaar ba faw wala ñu njëkk buñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seeni raglaat dana màndi ñu ci def ak ci seeni mar mu ne tëkki layaali alayhi wa shuhur ma am guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy xam nga ni gannaaw xoqal diir bu yàgg ñu jóge fukki at ëpp na fukki at la way bakkeetu xaalaat ci waxtu yi xam naa ni si tuuti mu tànn si yenn si bay rek mu ne qawmun bi aslahatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati mu ne ay gaay la ñoo xam ne gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi gànnaay yooyu la ñu fab xeexe ko seeni noon ba not leen noon ñi kat duñu ci noon ci nit ñi noonu seytaan ak bakkan ak bànneex ak adduna bi taalaw ba ñu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karaamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci ahlu tasawuf ñu ngi dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cër nit ki képp mooy li ma wax woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi ñii bëgg am na foo xam ne du fa tolloo waaye sori na mazaaya yi ci cër ñëpp la nekk masiya bi bu téemee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuus bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen ba fa adduna yem wet bu mu doon moo ci bët naka ci tànk diggante tànku ak soow mën na ko jéggi benn jékku mën na ko cee dox borom masiya yooyu naka noonu ak dégg itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dégg te yëpp tegtal yi du jeex lañ ci am naka noonu ba ci yëpp nag yow noonu nataay yooyu wala karaama yi nag moom tedd nga yooyu ñu leen jox tedd ngay moom mais bépp boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci li la xam ne xam ne duñ tële suñu dëkk nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal ci bàkkaar ci juróomi at wala kii moom
moom ko jox loxo fekk fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba ngay dee duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba faw nga xam ne loo laal mu barkeel lu askanu ci yow barkeel karaama yi kon nag masaaya yooyu ak karaama yooyu nga xam ne not nañ ci gànnaay yooyu seen noon yooyu yëpp ba amatuñu noonu seen diggante yàlla di xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi ñoo leen wàlle dundu maqaama yooyu nag ak maraatib yooyu ñun la suñ bi daan fàggul taalibe yi yoo xam ne dañ leen di nëbb ñu leen yàlla defal ndax fu danañ sakk noppi taalibe bi bëgg a ànd damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la waroon a séen du ko séen la waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fekk loolu fekk ñu ne loolu nag mooy taxam nag koo xam ne kii mënu loolu mën ngaa defar ba noppi mu yàq seetaan ñu yàq ko mën ngaa defar ba noppi seetaan yàq dañ ne dafa amoon ay gaal yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi wax ci seen gaal ñu demee nag fekk moom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex ñu dajee nag beneen gaal boo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noonu yooyu la bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk na am na benn wàll boo xam ne mu ngi ci gaal bii gën a ndawe bi nga xam ne sax nañu dañoo di bëgg dañu mu daal di taal gaal ga ñoo nekkoon fekk na am na beneen wàll bu fa nekkoon boo xam ne wàll bu mag la xam na moom lépp waaye bi nga xam ne kee taal na gaal gi ci karaama mu daal di koy sàddu moom rek ci la mu amee woon lépp rek ci la mu amee woon ba nga xam ne sax nañu ñoom dañu ca def ñu raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal mu bokk ci ñu raw bokk na fu ñu dëkk waaye wàll yi nga xam ne moo taaloon gaal bi ñëwee ba mu demee gis nañ maanaam lépp nangu nañ ko maanaam maanaam lépp dem na xamul ñu dañee fu mu jaar ñu wër nag di leen ko di ziyaara ay wàllu di jaamu yàlla ba ñu xamee ko nag ci gént ne ko la dal du la dale ci bis boobee nga taalee gaalu noon yi ñu doon xeex ndax yow day dangaa taal tiitaro buur bi te bañu buur kenn du ko taal ci ñu ko na te amul woon sax ndigal ndax foofu nga ko doon taale ku la ko dàqal na taala nga fa waaye feeñul sax ci bal nag jaaxle nag man na laajte nag bëgg xalwa ak istixaar nan la mën a jotewaat ci maalam boobu dañu tegtal ko nag waajo li nga xam ne moom la àndaloon ba mu demee fekk na waajo da yéen waan rek solaay sagar nit ku nekk solo ci saaxir waaye ba mu demee nag fekk moom mu ko si nga xam ne kee dañ ko dindi ba xamal ko ne ko la ko daloon moom ñu ci ñoom la jóge kon mu daal di koy tërbiyawaat na ko ay at soog ko yërëm delloo ko rax maanaam xam nga kon ak defar moom day ànd ak lépp bunt boo xam ne bu yàqu mën na toog bi rek ñu xatt ko xam nga bu fekkee ne dina am aw laaj marché li ñu lépp sama tag fii jël ko wax ko daal beram li ko yeggal ñu togg waaw moo tax toog fi waa moom amul ko yónni xaalis waaw kooku ndax man mën nañ ko jox caasaka bi wala déet da ko jàllale itam mosa doolu ba mu bopp ba ñu bàyyi ci juróom-ñetti ñu woon yoo xam ne fa xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal yi ak bu ko fa amul nit waaye fii daal ñëw fi dara kooku moom nañ ko jox ak ko laaj bi cheikhul mura bi ak cheikhu taxima cheikhul muraqi kooku moom daanaka wax ñi ci tur ci arab tàqale ñu leen cheikhul mura bi ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee fii xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boo ko yoree mu ne sëriñ ñett la ndax boobu nit daf koo laajoon ne ko ndax waaw ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba xoree yow benn dafa faatu wala mu dem ci réew mi sëriñ yoo xam ne mënatuloo am xabaaram wala mu mën la digal wala mu tere la wala mu xamal la dara ndax bu boobaa
da nga war a wut beneen sëñ wala da nga caa war a sax rek booba loolu la ko du talaajoon mu tàmbali ci tontam ni bala ngay laaj ndax boo amee sëñ bu gisatoo ko na ngay def da ngay njëkk a laaj yan mooy melay sëñ ak lan moo di sartam loolu nga war a njëkk a laaj bu ko dinaa la xamal ne sëñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya benn bu ci nekk am na ñetti charte cheikhu taalim moom ay sartam nga xam kitaab allah wa sunnata rasulihi nga xam alquran ak xadis xam sunna xam fiq bu baax nga am lan yu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko jiitu jaaxa doo ko sikki sàkk daf day leer nga amut maandi boo xam ne lu mu jàng daf koy jëfe bu xamee bu amee loo xam ne nii laaj ko te xamu ko mu am maanduk mën na leen xaw ma ko waaye diw xam na ko cheikhul muwaqqi'in day nekk suñ boo xam ne gannaaw bu mu xamee farata si li maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxiid ba noppi tawxiid moom moo jiitu fiq ñëw tasawuf ñëw ndax loolu Imaam Maalik wax ne man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa walam yatafaqqah faqad tazandaqa wa man jama'a baynahuma faqad tahaqqaqa sëñ boobu bu xamee loolu ba noppi na nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatul jawwi yi ak al abyaabu samaawi yi ak seeni wëndeelu seeni dawla yëpp ak lu muy jeexitale ci suuf si xam xew-xewi adduna yi fa muy jóge ak li muy yàqal nit ñi lu ñu di def ak la koy daygal ba du leen yàq xam itam nit si aadama yi xam ay lëgg-lëggam ak rëjj-rëjjam ak yàq-yàqoom ak fi ko seytaane jaar nga xam ne yëpp mën koo tàggat xam nga ni kooku yombul nit ko xam ne borom xam-xam la ba noppi xam na ilmu hay'at lañ koy wax bopp beneen ñu xew la ilmu nujum si ñu ñu daan wax xam nga ni biddiw yi am nañu taasir maanaam jeexit yi ñuy jeexital ci suuf si ak waa suuf si bala du ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñu mel ni yàlla daf leen xiir ci dara wala ndox ñàkk wala daal am loo xam ne daanaka du dajale réew mi wala mu dajale réew yu bari wala mu dajale adduna bi loolu yëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral ñu ci wala at moo xam ne dafa bari ay musiba ay lakk ay dee ay guerre ay yooyu yëpp dafa am cheikhul murabbi day xam loolu xam biddiw bu fàq bu nekk si jamono junni yan la war a def ci waa ci ñu si kaw suuf si ak yan moo ko war a mën a dund bu dee jaamu yàlla bu muy digle bu dee sarax bu dee jàng alxuraan bu dee lu mu mën a doon rek nga xam ne dina ko xam nga xam ne kon kii muy tërbiya ni nga xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu paase si bi nga xamee sa jàngoro noonu nga xamee jàngoro xoolu nit ki ak jàngoro ruuxam nga xam ne da nga xam ne lii bëgg a ñëw nangam lay def ci moom mu sant ko loo xam ne wala mu defe ko noo xam ne dana ko fegal ba du am mu xam tam noonu xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkoy nit ñi ak seen jaxasoo fa nga xam ne li ñuy indi ci nit ñi mu xam ko mën koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarbiya moom bëgg a def tarbiya ngir yar ko jaarale ko ci yoon woo xam ne bii jiwéen sëñ bi radiyallahu taala anhu noonu mu doon def samp daara yi noonu bu fi nekkoon ba léegi mën na am mu defee ko neneen ndax te jamono di toll rek ak lu yàq-yàq yuy dikkee ak lu seen nature ak na ñuy yàqe ak ñu ñuy fegal loolu nañu demee ak nañu mel ak seen fragilité ak seen rigidité si loolu dangay ko xam ba mu mel ni rek docteur bi nga xam ne ñu muy aaree malade bi ci loo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko wala waxtu wax ne bu ko doxee mu yàqal ko dara wala mu téye ko aar ko loolu wax chimie boobu moom lay aaree ki muy defal tarbiya xam nga ne mënu xasaal yi wax ne ñi nga xamee ne docteur bi fukki nit ñu bokk benn jàngoro bu ñëwee ci mu boole leen benn saafara boo xam ne ñooy tolloo ni ñëpp mu ne dana ci am si ñoo xam ne seen jàngoro daan dolli ko am si ñoo xam ne mën nañoo al ko am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara yàgg seen jàngoro mooy ndax ñi nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge ndax kii bari na deret wala ku néew deret la ndax kii dafa néew doole wala am na doole ndax kii ku bëgg lekk la dégg wala ku bëgg lekk la kii ku tàyyeel la wala ku tàyyeel nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam loolal xol yu bañ yi diggante añaan rëy bëgg àdduna bëgg daraja bëgg féete kaw ku nekk taaxu bëgg alal
xaqalaay tàyyiwaay bari melaw yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi si xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoroy ruux mooy tarbiya imaam yi fi fekk ay arab lañu ginnaaw bi ñoo ko def bu àjjuma ñëpp fi lañu jublu si. ndimbalal yàlla la ñu sant yàlla bu baax ci ndimbal loolu di ñaan yàlla rek yokk ay leeram te tax ni ci barkeem ba yéene ji mu amoon ci liggéey bu sell boobu ñun ñu bokk ci ñi nga xam ni den ci bay suñu waar bu baax a baax a baax di ñaanal mboolem képp koo xam ni rek yàlla def na mu jiitu barsax te xam ni loolu mooy dogal bi yàlla ci ñoom ñu fi des seen njàmbaar bàyyiwu leen fi daa fekk ni dogal ba daa jotagul rek kon yàlla jéggal ci weeru tedd wi ñu ne yàlla moom yërmandeem yaatu na yàlla nañ ci yàlla tàbbal lu mu ko waxee rek moom lu am solo la rek lu am solo la muy nit ki mu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li nga xam ni moo koy xaar ëllëg te buñ ne ëllëg moom lu mu yàgg-yàgg des na ca yegg kon bu la ca yegg rek mu waajal ko bàyyi ko xel te xam ni bu ca xasee ba yegg pexe dootul am kon nag bala caa yegg na fexee def ay pexe yu bare bari di ñaan yàlla rek yàlla nga xam ne mooy gindee mu gindi ñu teg ñu ci siraatal mustaqima ba duñ jàdd goo xam ne day indi lor waaye di ñaanal mboolem ñëpp rek ñu baax ñi nga xam ne yàlla def na tamit ñu jóge fi sëñ Sam moom sëñ Abdourahmane ak mboolem ñëpp rek yàlla yokk seen leer te tax ñu seen barke ba liggéey bu ñu doon def ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci bay suñu waar bu baax ba liggéey boobu bañ a naax saay te incha allah yàlla mën na ko. kaset bi nag ni mu ko waxee rek day fàttalee rek di bàyyi loo xel nit ki ak mujj jamonoom te muy loo xam ni pàcc bu am solo la ci dundu nit te daanaka mën nga ni moo ci ëpp solo ndax nit ki moom ak ganek àddunaam yooyu yëpp am na solo waaye ak mujj moo ëpp solo ndax daanaka mën nga ni fa la yëpp nee daal fa la yëpp nee moo tax yàlla nañu yàlla defal daal mujj gu rafet defal ñu mujj gu rafet goo xam ni lépp luy xéewal ak njort yàlla dinañu ko defal ndax boo gisee ñuy bañ nit kuy naag wala nit kuy kii mooy daa xamul ak mujjam nan lay demee rek nit ñu baax ñëpp boo gisee ñu daan sonn te daan jaaxle te daan tiit li ko waral mooy seenu mujj ci lañu tiit rek waaw ndax xamuñu mujj gën a mi demee te yàlla nag ay mbiram lu day waar loolu ma xam ni loolu moo ko waxee ci téere bi Masaalikul Jinaan di nit di Birsiis ak Balaam nu Baamura boo xoolee rek kon li nga xam ne ay mbiram lu day waar moo tax ñi nga xam ne xamoon nañ ay mbiram tuuti dañ ci daan tenkiñ lu bu baax a baax xam daan lu nga am ruhu daqiqatin laysa tara kayfa lati tadabbara jooju lu day waar waaye nag yàlla na yàlla dimbali rek yàlla moom kum dimbalee dara du la mën a fag yàlla na yàlla dimbali rek comme ni ko waxee ñu wàcc foofu kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah